إن كذبوك فقبل نكذبت رسل أو جادلوك فدأب الجاهل الجدل يزيد فضلك بغض الحاسدين ولا يشين جاك ما يزيد سفل Mustafa si, tunay magtutong at nawasila.
sosul te ñu cheikh mu tudd Fuuti ak Maodo Maam Xalifa am Cheikh Tidiane Si loolu du la mooy si Demba Chérif Ngaay am cheikh mu tudd Fuuti ak Maodo Maam Xalifa am cheikh ala rangal kool ba ko samaam joxoon maktum Ngaay si yaayeenu yéen bi yaa doon sirru Maam Xalifa sutul woon sa leer bi lu ñu denc réer mat nga wasila ci ñu jëf ci ñu te bàlle xamuñu la si Demba am nga xol ba si Demba yow ku la fol dama nekk keneen mat nga wasila si Demba yow la ñu xam dañu am ci njub ci mbaax lépp yow la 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 si Maalik yow la ñu am am Cheikh ala rangal tool ba ko samaam joxoon maktum Ngaay am Cheikh ala rangal tool ba ko samaam joxoon kiroog foire ba sitineen archive waaw ko ñoo naan nangam ma ne ko gis nga daayira bi ki ci gën a tuuti ku ko laal rek sëñ Babacar dal ci sa kaw loolu mooy li ci nekk parce que du ko café maa ko xam